kon loolu rek ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy soobu gum soobu jaayante ak yonente bi ngir liggéeyal ko ci tagg julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gi mu génnoon dem ci géej gi ak jaar gi mu jaar ci loxoy tubaab yi. sëñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko foofu ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya yëpp da ko dajale. naka noonu tawaalifi tarixa Chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajale naka noonu dajale téere Tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak al Jaysh ak al Bughya lépp daf ko dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Quluub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siryu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yasir al Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risaalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliyaa ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen mbir dajale seen téere jër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di itteem jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar goog yi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tànnug yàlla googi ca asal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel dañ ko bind mu doon rabbaani mooy nitu yàlla xamul leneen lu dul mbirum suñu borom garabu tawxiid sax ci xolam waaye nag aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir yëpp dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon naka jëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doon royee Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan comme topploo ko sunu maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lu mu ko tànn ak lu mu manoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar comme ni yonent bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ñi ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp ko Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxul ñu gën ko boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam dafa xëccu
sunu borom xëccal ko boppam ci soppal ko boppam xëcc ko it ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fii ñëpp daan tàmbale ci njëlbeen gi rek doxaat ji doo ko yéegaat. moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon bi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawee it taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam mas a xëccoog kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani maa Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam. mësta woyefal topp kenn mësta woyefal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mësu cee sàggane dara luy néew ak bëri. moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba doon leen téye ko it nag taxawul fa ñoom yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf ko waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax suñu borom bi mu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. moo tax mu rekki lépp jaarle ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy sa sëriñ ma ngi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu lam tontu woon amiru Ndar bu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérti yi daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqi xoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yëpp jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ca amuñ kañaan amuñ njëstal amuñu rëy mbooleem ñu jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ni jaruñ ci ngir moomu ñoo ñu jaar. ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yee mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan dañ koo gis jahran ci lu du ay nelaw. Sha'rani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqasatan laa mën a am. naka noonu Suyuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu dañ koy weddi ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sayarani fil yaqaza wala yatamasalu sheytaanu bi indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti te xadis bi mu ngi ci Sahih Bukhari wa Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere yi dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nettali te du asaay xëy tax nañ ko taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam
kon ñi déclaré waat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maanu ci waaye ama xuus ci derub jullit rawatina wàlli yu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax da nga ci amub yoon